leen ak jàmm seen ndax xamoon nga ne lu toll ci 251 600 personnes lañ mujjee wax ne ñoo am doomu jàngoro bi di feebar bi nga xam ne mu lañ tuddee diabète ci 2024 fii nga xam ne moo ci réew mi di Sénégal. waaw dañ ciy waxtaanee tey ci ajuma bi laataa ñu ñëw si suñu sujet ndaxte tey mooy 14 novembre bis bi nga xam ne moom lañ jagleel feebar bi nga xam ne moo di diabète ci àdduna wërngal këpp muy journée kon mondial moom nag ginnaaw ba nga xamee ni wax nañ loolee ginnaaw ba nga xamee daal nañ def nag dernier recensement jëm ci wàllu àdduna bi yëpp wax nañ ni lu toll ci 830 millions juumuma 830 millions lañ wax ne ñoo am feebar boobu di diabète maanaam 1 milliard yoo xam ne lu ko teree mat bëreetut kon doon na feebar boo xam ne lu jar a bàyyi xel la moom nag diabète am ñaari façon type 1 ak type 2 type 1 ñuy wax ne bu la dalee moom li nga xam ne moo di sa pancréas boppam lay daal di yàq te pancréas li muy joué ci nit dafa am solo ndaxte mooy waral ngay mën a am li nga xam ne moo di digestion boo waaye it day waral li nga xam ne moo di sucre yeeg li nga xam ne yaa ngi koy lekk yëpp di ko jëfandikoo mu mën cee segg li nga xam ne moo bon daal di koy mën a éliminer diabète nag bàyyiwul kenn muy ndaw di mag di xale ñëpp gis nañ ci réew mi ci Sénégal ay xale yi ndaw ay jeunes yu ndaw dañuy am li nga xam ne moo di feebar bii di diabète te diabète bu la dalee dina yàq sa àdduna lu bëri moom nag bokk na ci ay li nga xam ne moo di symptôme li koy waral wala ni nga xamee noonu nga xamee ne yow mii kat nduru nga koy am diabète bu fekkee ni da ngay gis ni da ngay faral di sonn maanaam di fatigue boo xam ne amul dara lu ko mën a expliquer da ngay xëy di sonn boo xam ne da lay jaaxal loolu wala li nga xam ne moo di sa fréquence li ngay saw maanaam li ngay tuur ndox daal di yokk rawatina si guddi bi bu fekkee ne da nga daan saw benn yoon ngay faral di jug guddi lu bëri di dem di saw wa ilaa ngay naan di naan rek fàkk yow da ngay naan léegi mais da ngay maraat wa ilaa li nga xam ne moo di sa alimentation tamit nga xam ne da ngay lekk léegi ba suur mais da ngay jékki-jékki xiifaat xiif bu gaaw wa ilaa it wax nañ ni bu fekkee ne am na ay anomalie ci li nga xam ne moo di sa masse corporelle ñii day ñëw ñu jeex tàq ñii day ñëw ñu jël poids jël boo xam ne day doon boo xam ne bu doy waar boo ko xoolee da ngay xam ne kii nu mu jëlee poids jaarul yoon benn yoon waaye it bokk na ci facteur yi nga xam ne mooy yokk li nga xam ne moo di diabète muy obésité bu fekkee ne da nga am surpoids rawatina ci fi nga xam ne moo di seen suufu li nga xam ne moo di sa suufu naq rawatina it li nga xam ne moo di consommer graisse bu bëri wala suukar nga koy lekk te amoo benn limite boo ko jagleel way laa nga topp daal yow loo jot daal di lekk te doo def sport rawatina ci li nga xam ne moo di sport boobee man amoon naa benn xarit médecin boo xam ne médecine lañ la nekkoon lu may wax lu ci bëri mooy le sport c'est le meilleur remède contre toutes sortes de maladies bépp feebar bu la njëkk bu la dal rek jàppal ni yow bu fekkoon doon nga sport bu la feebar bu waroon mën à 100% dina diminuer ba lu mu la waroon gagné du la ko gagné kon ñu gën a fonkaat li nga xam ne moo di sport di ñàkk ndaxte li ñuy jëfandikoo moo xam muy lekk bi wala yi ñuy nooy lu ci bëri day am ay jeexital ci li nga xam ne moo di si suñu biir yaram bu fekkee nag yaa ngi sport lu ci bëri di nga ko mën a évacuer waat di ko génnee à travers li nga xam ne moo di sa transpiration bi nga xam ne di nga ko def boo nekkee di def li nga xam ne moo di ay activité physique waaye di lekk rek di toog loolee waxuma la diabète waaye feebar bi la mën a jural bëri na kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon def en guise d'introduction jëmale ko ci feebar boobee di diabète kon tey moo nekk journée bi nga xam ne moom lañ jagleel feebar boobee di diabète ñu bàyyi waat ci xel bu baax te xam ne feebar la boo xam ne bu sonn la métti loolee kon ñu bàyyi ci xel bu baax ñu daal ñëw la ci suñu sujet tey dañu fas yéene waxtaanee diggante Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye defoon nañ ay vidéo defaat ay vidéo tey ñu bëgg a wax nag lenn rek li nga xam ne jàpp nañ ne ñun d'après suñu analyse moo nekk au fond li nga xam ne mooy le vrai problème bi nga xam ne moo existé entre les deux figures ñun jàpp nañ ni lenn warulu ko lu dul justice jàpp nañ ni mooy la pomme de discorde bi nga xam ne moo nekk ci entre les deux parce que je m'explique parce que ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom il veut coûte que justice soit rendue parce que jàpp na ni laataa ñuy accéder au pouvoir ñi nga xam ne dañ leen a rey ñëpp ak ñi nga xam ne gis nañ fi ñu nekk ay tàkk der def li nga xam ne ay mbir la yoo xam ne képp kuy wax seen diggante gaal di nga xam ne lii yoon mayewu ko wala yoon da koy tere wala ñenn ñi nga xam ne dugal nañ leen boole leen ak ay homme de tenue muy li nga xam ne moom lañ tuddee ay nervi ñenn ñi ñu dem ba indi li nga xam ne moo di ay preuve ak yooyu te yooyu yëpp dañu waxoon dañ koy réglé mais bañ toogee ba léegi fourage amul benn buñ ci réglé waaye it bokk na ci ñi nga xam ne ñàkkoon na seen bakkan ñu toll ay 80 et quelque ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i cër ñii ñu ñàkk seen liggéey loolu yëpp nekkoon ay injustice yoo xam ne dañuy waxoon bu ñu yegsee tak dañ koy lijjanti kon nag moom Ousmane Sonko loolu la gisee waaye ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye moom lu mu woote moo di jàmm ndax jàpp na ni moom jàmm lañ mën a wootee ngir liggéey moom jàmm joojee jàpp na ni fi ñu ko war a mën a teg
moo di daal bàyyi lépp mu des ñu daal di kon woote waat defaat dialogue woote woon nañ fi dialogue ñu bëri waxoon na dialogue boobee amul benn njariñ waaye dafa mel ni histoire mi leen commencé jox li nga xam ne moo di raison loolu rek moo nekk problème bi nga xam ne moo indi cassure entre les deux kii dafa bëgg justice ñu rendre ko coûte que coûte képp koo xam ne lekkoon nga gukki comme nga xamee noonu la ko tàmmee di waxee képp koo xam ne lekk nga xaalis askan bi di nga ko gókki kii jàpp ni moom war nañ mën a jéggale waaye ba tey Ousmane Sonko maanaam moom bañul jéggale mais lu mu bëgg mooy ñu rendre justice bu ñu defee justice ba pare après nag bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Faye day jéggale mu jéggale wala bu fekkee dañuy baale ñu baale mais mënuñoo toog rek bàyyi lépp ndëbës comme si de rien n'était dara musta xew ci réew mi loolu la Ousmane Sonko mënut a accepté ak ñi nga xam ne bokk nañ ak moom vision Bassirou Diomaye Faye moom it ñi nga xam ne ñoo ko wër te bokkuñu woon ci Pastef wala bokkuñu ak moom vision parce que parti politique quoi qu'on puisse dire dafay am idéologie boo xam ne moom la ñuy doxal dafay am it li nga xam ne moo ay sookul yoo xam ne moo ko téye parti bu nekk am na li nga xam ne moo ko téye bu ñu waxee rek nga xam ne kon parti bi ñoom lii moo leen tax a jóg ñoom lu ñu doon woote bokk na ci justice rendu justice boo xam ne day nekk justice boo xam ne bu neutre lay doon justice boo xam ne du am kumba am ndey ak kumba amul ndey ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon ñoom li ñuy bëgguñu justice ñu rendre ko parce que ñi ci bëri seen loxo dafa taq ñi ci bëri seen loxo dafa taqee soit taqee na ci li nga xam ne moo ci xaalis wala ñenn ñi seen loxo taq na xëy na ci lenn yi nga xam ne doon nañ ko def muy yenn violence yi nga xam ne gisoon nañ ñu koy teg ci yenn manifestants yi te loolu droit da koy tere yoon da koy tere ndaxte am na manifestation ni nga ko mën a gérer wala ni nga ko mën a encadrer ba disperser foule bi mais pas jàpp ay nit di dóor ndaxte gis nañ fi ay vidéo jàpp ay nit di dóor wala di taxaw ci ay biir dóor yi metti ñi yàq bëtu ñi nga damm seen loxo yooyu yëpp mu doon yoo xam ne ay vidéo la ak ay preuve yoo xam ne yëpp gars yi dañ ko dajale woon waxoon ne dañ koy yóbbu li nga xam ne moo di yoon mu àtte ko ñoom nag bëgguñu ñu àtte loolee looloo tax jamono ji ñu dar ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye pour faire tout ce qui est en leur pouvoir pour que justice ne soit jamais rendue contre li nga xam ne moo di acte yi nga xam ne xawoon na fi ci at yi ci weer wi nga xam ne moo weesu laata ñoom ñi accéder au pouvoir kon ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ñun li ñu koy appelé waat rek mooy mu ñëwaat à la raison te xam ne jamono ji réew mi jamono ji soxlawuñu politicienne bu bëri on n'en a pas besoin c'est pas le bon moment actuellement lu ñu waroon waxtaanee mooy réalisation yi état bi def na lii fii la jëm fii la ko fekkoon mi ngi ko yóbbu fii nañ toog xaar mais pas des politiciennes yéen ñaar yaag Ousmane Sonko li nga xam ne moo di seeni divergence jël leen ko ngala ngeen teg ko ci suuf ngeen xam ne dañ leen a fal parce que condition bi ngeen accéder au pouvoir jamais dans l'histoire politique du Sénégal on l'a vécu c'est la première fois ñu dund lii c'est la première fois élection yi fi jaar yëpp xëy na am na ay manifestation parfois ay morts yu demee noonu mais bii c'est inédit musuñoo am lu toll ci 80 et quelques morts ay jeunes yoo xam ne jaar nañ ci gaale daw gedd réew mi ñenn ñi disparaître nañ à jamais kenn gisu leen ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey ñenn ñi ñàkk nañ seen i cër ñenn ñi jaar nañ fa sax ñàkk seen i ngóora ndax am na ci koo xam ne def na témoignage di wax bay jooy na waxoon na si manifestation lañ ko jàpp teg ko loo xam ne fa la jaare ba léegi mënatul nekk li nga xam ne moo di góor kon yooyu buñ ko fàtte souvent je dis que le Sénégalais est amnésique dañu ma gaaw a fàtte Sénégalais dafa gaaw a fàtte li yàggul barki démb moo njaay li fi xew yëpp depuis 2021 depuis 2016 sax laay wax ba léegi 2021 ñëw 2022 2023 2024 tag ngeen bëgg a fàtte loolu bu leen fàtte ne conditions yi ngeen accéder au pouvoir sénégalais ils se sont sacrifiés en luttant contre li nga xam ne moo fi nekkoon jël leen fi teg leen fi parce que vous avez vendu aux Sénégalais un rêve un projet ngeen indi lu bees sénégalais yi ne kon nañ ci jàpp Ousmane Sonko joxañ la ne kii boo leen ko falee sax gëm naa ni moo ma dàq liggéey ñu fal la kon ngalabul yàqu loolu ndax si premier mandat bi rek ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee rek si la c'est sa cursus wala sa parcours politique si fii lay jaaree baax fii lay jaaree bon ba faw soit da nga koy consolider en faisant d'Ousmane Sonko de la personne d'Ousmane Sonko sa bouclier waaye tamit sa référence sa repère à chaque fois looy mën di jël décision nga diisoo si ak moom même bu fekkee da ngeen di am ay wuute ngeen am ko seen biir mu bañ a feeñ ci seen public bi parce que bu amee rek ñi nga xam ne dañ doon xaar occasion dañuy gën a profité actuellement gis ngeen ñëpp ñi ngi naan Diomaye seul ñoo xam ne mosu ñoo ànd ak yow parce que jàpp nañ ni instant bi cassure commencé na am ñëw lu ñu bëgg rek mooy cassure boobu nekk loo xam ne lu ñu dëggal la ñi nga xam ne ñoo koy essayer di ko séparer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko leen képp lañ bëgg fexe ba exposé la parce que loo gis rek koo gis rek am na lu koy aar
yàlla mooy aar ñëpp waaye ci wàllum politique jamono ji yow sa aar waay mooy Ousmane Sonko mooy le bouclier qui te protège qui vous protège du moins mais bis boo jël sa loolu nga xam ne moo nekkoon sa bouclier sànni ko ne dans ce cas vous serez exposé da ngay exposé ba boobaa occidentaux yi dañuy amaat yoon si yow. ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay opposant ñoo la daan xas démb naan yow amoo li nga xam ne moo di charisme président wala mënoo wax déggoo français wala ñoom parce que ñoom ñoo koy wax du samay wax mais ñun ñëpp dañuy ubbi suñu ko di gis ñu bëri dañ la daan ñaawal boo waxee ñu ne oh discours bi président bi de lii wala président bi nu muy sañcee président bi nu muy doxee ñoom ñoo doon xas hier aujourd'hui ils veulent se transformer en votre li nga xam ne moo di say ami te loolu mënut a nekk kon ñooñu bu boobaa boo exposé sa bopp dinañ amaat yoon ci yow occidentaux yi nga xam ne yéen da ngeen fi indi woon souveraineté ak unité nationale souveraineté boobu noonu bu yeboo kon nga xam ne da nga koy jël teg ko ne te xam ne doo ko mës a am ndax yéen da ngeen a woote souveraineté ci fànn yëpp te souveraineté boo ko bëggee am kon li ci bëri ci politique yi nga xam ne moo fi amoon depuis 1960 ba léegi foog ngeen xoolaat ko ndax li ci bëri dañ ko joxoon li nga xam ne moo di occidentaux yi te teguñu ko ci benn yoon kon loolu day daal di fouraas daal di naax saay du mujj fenn kon ñu bàyyiwaat xel bu baax loolu bu leen fàtte abonné activer cloche bi aimé vidéo bi jeex seen xalaat ci commentaire yi seen Net H24